danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaat ku ne xam na. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ni yéenay topp seen bi ñuy wax bitigu Xelcom Xéewal .com ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne mbokk yi incha allah rabbi tey liñ bëgg mooy ànd ak yéen ci laay bi ngeen di jàkkaarloo muy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi muy ñi nga xam ne nii dañuy nekk ci barab di liggéey waaye liggéey ba dox lool ñu bëgg leen faa jëlee ngir pexe noonu xam nga loolu la ñuy wax noonu baaxul da ngay nekk ci barab di liggéey moom mu ñëw ne da dafay jëlee daj jiite la fa toog su boobaa nag loolu boo demee ba nga xam ne lu nar a am la wala lu war a am te nga bañ a jëlee la fa nag ngay def da ngay bind baat bi juróom-ñetti baat laa la jox yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillahi soo koy bindee nag nga koy bindee gis nga dañ ko caméra mu leer lool ci bitigu Xelcom Xéewal .com wala bitigu Xelcom Xéewal wér-gu-yaram loo ci def rek incha allah rabbi da nga gis seen bi waaye di leen ñaan itam ngeen di abonné tey partage vidéo yi bu baax ak lien yi ndax ñi nga xam ne nii dañuy am ak jaaxle maanaam ak gindeeku ci seen bi donte itam mën ngeen ñoo topp ci beneen seen bu mag bi ñu koy wax Xelcom TV waaye bëgg mboolem la ñuy joxe ci ay sekkar rek mu gën a neex xam moo tax ñu ubbi leen beneen seen boo xam ne nii bitigu Xelcom Xéewal la tudd .com loolu ñu ko si nekk rek incha allah rabbi mboolem lu ñu fi joxe ci ay sekkar rek ko gis soo ko bindee waaye nag ni nga koy bindee itam da nga koy séparé da nga bind yawma ci benn papier bu ndaw laa tamliku noonu nafsun li nafsin lenn lu ci ne da nga koy bind ci benn papier soo neexee nag boo koy bind ci papier bi itam nga wut ko bind ko à part bind baat bi yawma à part laa tamliku à part nafsun à part li nafsin à part shay'an à part wal amru à part yawma isin à part lillahi à part nga ne benn bu ci ne benn kii lay doon soo noppee nan ngay def kii boobu itam da ngay wutaat juróom-ñetti doge ndawal am na ñoo xam ne yàpp la ñuy wax waaye loo ci wax baax na nga juróom-ñetti doge ndawal benn bu ci ne nga boole ko ak benn baat nga togg ko ba mu ñor waaye nag boo ko togg doo ko yóbbu sa kër de déedéet du xool fu lu neex nga yóbbu ko fa barab ba nga nekk foofu nga koy toggee ba mu ñor nga jëfandikoo ko fu yow dong incha allah rabbi doo ko bokk ak kenn doo ci may kenn togg ko ba mu ñor nga lekkee ko ci barab ba su la neexee nag bu fekkee ne xam nga sa wàllum tabihan xam sa wàllum biddiw xam ban biddiw nga moomee su la neexee nga dàkk biddiw booba ban bis lay génn même bu fekkee tam bis bi day sori ci yow nga xool ban heure lay génn nga dàkk heure booba nga bindiku ca jëfandikoo ko incha allah rabbi soo ko defee daal sa borom subhanahu wa taala daan la defal ndam bu baax a baax ci liggéey ba waaye nag ñu xam ne joxuñ ko kenn mu nekk ci ab barab dafa yàq ba pare bëggut kenn jëlee ko fa mu koy def déedéet su boobaa bu fekkee ne loolu daa am nga nekk ci barab dafa liggéey waaye nag nga boole ko ak yàq gu métti ñu bëggal faa jëlee boo koy defee yàlla bu ci gis benn njëriñ la nga ñaan ko mooy yàlla sa borom subhanahu wa taala wuññi sam xel ba nga man di defaat ci lu baax ci barab ba nga nekk te sa wërsëg nekk fa ndax léeg-léeg nit nekk ci barab ndeysaan liggéey ba dox loolu ñu bëgg ko faa jëlee kon ñooñu itam su boobaa lii la ñuy def même yow mi nga xam ne sax dangaa ne ci ak kër di sëy loolu tam ba léegi mën nga ko def incha allah rabbi waaw moom daal ku nekk ci barab rek te ñu bëgg ko faa jëlee nii la koy defee incha allah rabbi jërë ngeen jëf kon dañ leen dig daje incha allah rabbi ba beneen yoon ci beneen secret ñu àndaat ci ak yéen lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko itam bu ngeen jaaree ci commentaire yi incha allah rabbi bind ko foofa danañ ko mën a leeral ba mu leer ci yéen ndegam som na borom bi subhanahu wa taala jërë ngeen jëf cant gërëm ñaan na leen ba beneen yoon incha allah rabbi waaw wàllum seet waaw boo wootee ci numéro boobu da nga jot suñu secrétaire incha allah bu ko defee bu fekkee da ngay seetlu wala ngay laaj dara ci mbirum garab yi moo xam nga nekk Dakar wala Bakel
wala Kédougou wala nga nekk Fouta wala nga nekk Touba wala nga nekk Mbacke Bawol wala nga nekk sax bitim réew foo nekk rek incha allah rabbi boo wootee ci numéro boobu da nga jot suñu secrétaire dana la mën a joyante ba nga mën a am ci garab yi incha allah rabbi wala ci wàllum ñaan lépp loo xam ne ni wala ci wàllum seetlu ñu xoolal say mbir incha allah lépp loo ci bëgg rek soo jaaree ci contact yooyu da ñu mën a jot jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon incha allah rabbi ci biir gu xel ko xéewal point com. danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom janna